asalaamualeykum wa rahmatulillahi taala wa barakatuhu mbokk auditeur Océan FM 98.7 ak ci bouquet canal Horizon 846 yéen a ngi topp nag seen émission Océan politique comme ni ngeen ko xamee rek dina am dibeer bu nekk à partir de 13h ñu war leen fi dalal ab invité de taille waxtaane wàllu politique ci biir réew mi tey nag wax dëgg yàlla ñu am mbégte dalal fii Bara Djibril Ndiaye nag moom mi ngi nekk coordonnateur JPR xam naa dinañ ci dellu siwaat sëñ Bara ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ci rajo Océan FM ci émission bi tudd Océan politique. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu tout d'abord di rafetlu invitation bi et di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu Océan FM auditeurs yeeg auditrices yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax ni merci beaucoup. jërëjëf Serigne Bara alors kan mooy Serigne Bara Djibril Ndiaye comme ni ma leen ko waxee léegi rek ci tàmbali bi mooy coordonnateur JPR mooy jeunesse pour la renaissance bi nga xam ne moom moo regroupé bépp jeune wala xale bu nekk ci parti MPR nag moo nekk en marche pour la renaissance bi nga xam ne ki ko dirigé mooy le président Hamidou Thiaw du loolu la sëñ Bara. loolu la waaw. lan nga ciy dolli. waaw jërëjëf merci beaucoup ci présentation bi comme ni nga ko waxee Bara Djibril Ndiaye doomu Sénégal la dëkk Sénégal nekk fii ci Parcelles ñu bokk ci parti bu ñuy duppee MPR ñun nag ñu nekk coordonnateur JPR mu nekk jeunesse pour la renaissance mooy pàcc bi nga xam ne moom la ñu jagleel jeunesse bi ci parti bii di MPR. parti bii di MPR nag ñu ngi ko sos depuis 2020 bi ñu ko sosee 2021 kii di le président Hamidou Thiaw moom dafa ne comme parti yi nekk Sénégal ni ñuy doxee moom bëggul parti am doxee noonu ci biir loolu mu ne moom lépp luy activité politique da koy aj 2021 lépp loo xam ne mooy lu muy def moom mooy wër ci biiru Sénégal installé fa ay bureau ba tey parti bi mën a am benn représentativité. mu nekk parti national. parti national voilà donc 2021. bañ a yem Ndakaaru kese waaw voilà donc 2021 ci loolu lañ nekk. def ay tournée au niveau national installé ay bureau ci région yëpp bi loolu weesoo 2021 2022 ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy élection locale yi njëkk a am parti bi fekkee ko donc président comme ni mu ko waxee ne tey dañuy dem ci élection locale yi. mais comme parti bu bees la donte structuré nañ ko mais nañu xool quelques zones yoo xam ne parti bi dina fa am ay représentants ñu dem ci élection locale yooyu bi ko defee ci lañ tànn ñetti zone lu ci mel ni Thiès lu ci mel ni Kolda ñu am ñetti candidats et bi élection locale yi jàllee vraiment ñu am ci ay résultats yu kawe suñu njott parce que tey parti boo xam ne yaa ngi door a juddu am 1 an nga dem élection tey ñu gis boobu jamono ay coalition yu mel ni Yewwi Askan Wi yu mel ni Benno Bokk Yaakaar nga xam ne boobu jamono ay coalition yi am doole la tey ñun parti MPR ñu raw leen donc loolu dafa nekkoon benn résultat boo xam ne jotoon na wane ni kat parti bi ni muy doxalee wax dëgg fa yàlla sénégalais ñi ngi koy déglu may nañ ko nopp donc bi ñu jugee ci élection locale yi avec 16 conseillers. ñu dëgmal dem ci li nga xam ne moom mooy. ay conseillers kese ngeen amoon. waaw yàlla dafa def nag ay conseillers kese la ñu mun amoon. mais ñun ñoo nekkoon presque deuxième derrière candidat yi gagné. donc muy benn signe boo xam ne day wane ne donc signe bu baax la donc ñu jugee ci loolu dem ci élection législative bi ñu demee ci élection législative nag comme parti bi président dafa ne woon moom musul laale ci politique. bëggul jaxasoog tey politiciens yi fi ne. donc moom mu ne kon nañu xool ñun suñu luy ñu bopp bu ñuy demee ci élection yi. ci biir loolu ci la ñu gisoon ku mel ni Pape Djibril Fall nga xam ne moom tamit da doon door a dugg ci langue politique. ñu ne comme moom mosul laale ak politique. donc jàpp nañ ne war nañu mën a ànd ak ñoom parce que ñoo bokk benn profil. yàlla def ñu dem ci coalition
ñu jël kii di président Amy Thiaw def ko président coalition bi lu ci mel ne Pape Djibril Fall ak amoon na Pape Thiam bu Diourbel d'abord ak yeneen mouvement donc si lañ créé benn coalition ñu dem ci législative yi bi ñuy dem ci législative yi nag yàlla def ñu am benn député. Pape Djibril Fall moo nekkoon tête de liste xam naa mu jël ko. waaw donc comme moom la ñu defoon tête de liste. comme ni ñu koy waxee rek parce que président Amy Thiaw moom bi mu duggee ci politique. comme ni mu koy waxee dafa ne moom poste ñoru ko. li ko ñor mooy ñu xool nu ñuy def ba jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais ñu koy dund mu changé. moo tax bi ñuy defar liste yi bi mu amee wàllu xëccoo ci li nga xam ne moom mooy poste kii li nga xam ne mooy liste yi moom dafa ne amul problème moom mun nañ ko jiital moom poste jaaxalu ko donc ci la ñu bàyyee Pape Djibril Fall mu jiite coalition bi après nag am nu mu doxaleeg ñun donc ci biir loolu kii di le président Amy Thiaw am ci mbetteel donc ñu ne kat ñun coalition boobu génn nañ ci donc ñu bàyyi Pape Djibril Fall mu dem ñun ñu continuer suñu chemin donc. kon fi mu ne nii yéen ak ñoom Pape Djibril Fall àndatu leen. waaw donc àndatuñu depuis législatif yooyu. si la ñu ne àndatuñu ak moom te wax dëgg fa yàlla. gis nañ ne ñu mel ni Pape Djibril Fall tey ñoom ñoo yàq politique bi. parce que lañ lay wan. ak la ñuy doxalee donc dafa wute moo tax tey kii di le président Amy Thiaw ne moom dafay continuer ligne de conduite am vraiment parce que moom duggul ci politique la ay intérêt moom bu duggee ci politique. pour jàppale sénégalais moo ko tax a dugg ci politique. parce que la preuve tey. moom ba ñuy dem ci élection dafa ne woon buñ ko falee député soxlawul oto soxlawul salaire ndax moom rus na tey di jël salaire boo xam ne pendant ce temps tey sénégalais ñi ngi dund ay jafe-jafe te tey boo xoolee li nekk actualité ci réew mi mooy tey ay député yu ñu war a jëndal oto donc ñu jàpp ne loolu de mooy coow li jamono ji. waaw donc tey loolu mooy problème majeur tey Sénégal li ñuy coow. kon ñu jàpp ne tey ñu mel ni président Amy Thiaw su doon su ñu amoon 165 députés yu mel ni moom. kon tey coow lii Sénégal am du ko am. te jàpp nañ ne kon tey Sénégal dinañ am assemblée boo xam ne vraiment dina nekk assemblée boo xam ne bu mucc ayib lay doon parce que ku mel ni le président Amy Thiaw ñoom dañoo ne politique alal dugalu leen ci lu leen ci dugal mooy ñoom dañoo am seen xam-xam ñëw Sénégal bàyyi lépp lu ñu doon def ñëw Sénégal pour jël seen xam-xam mu jëriñ seen réew donc ñoom yaakaar naa amuñu problème mu comme ni ñu koy waxee amuñu problème alal ba tax tey ñu dugg ci politique comme gis nañ politiciens yi fi nekk tey ñu ngi xëccoo di xiiroo pendant que tey sénégalais ñi ngi am ay jafe-jafe ñoom ñu xool seen bopp ñoom li ñuy lijjantee seen bopp. mais dans l'ordre normal des choses. est-ce que député comme ni nga ko waxee léegi warul am oto. waaw ñun. dans l'ordre normal des choses. waaw donc loolu aussi ñun dàkkuñu ko. parce que dañu jàpp ni député bi askan wi moo ko fa teg. te jàpp nañ ne war na mën a am ay moyens yoo xam ne dina mën a dem kat saafonteeg askan wi xam seeni jafe-jafe. waaye si ginnaaw loolu tey Sénégal assemblée nationale am bokk na si l'Afrique de l'Ouest si assemblée yu gën a cher. tey Burkina bii ñuy wax. train de vie bi quoi. waaw train de vie bi laay wax. donc tey Burkina bii ñuy wax tey seen député yi dañ leen ne dootuñu amati sax salaire. donc tey ñun ñu jàpp ne boo ñëwee ci réew mu mel ni Sénégal waxuñu xëy na député warul am oto. mais tey oto yi tey 10 millions 50 millions. waaw oto 50 millions jàpp nañ ni. tey ëpp na ci jamono joo xam ne tey sénégalais wax dëgg fa yàlla am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw donc kon mënoon nañu jël ay oto yu méngoog li nga xam ne vraiment moom la tey fi réew mi toll ci gafakaam ndax tey ñoom ñoo ne réew mi amul xaalis ñu ne tey dañu fekk dëkk bi ci 4e sous-sol. gis nañ sax El Malick président assemblée toog ne tey mooy mel ne nga war a taaj añ ñu ne matt yi dafa tooy. donc kon réew mu mel noonu tey buñ ne dañuy wutal député yi oto war nañu xool lu tolloog njëg bi nga xam ne tey buñ ko defee duñu lor askan wi. te aussi askan bi du leen mere. waaw du leen mere aussi donc ñu jàpp ne mënoon nañu ut ay oto wala ñu xool nu ñu def ba ñoom ñu mën di déplacer wu. mais ak moyens yooyu xam ne vraiment mooy méngoog tey fi doole Sénégal toll. donc loolu oto yooyu turu oto la mais. li koy dawal sax carburant bu cher lay jël oto 50 millions. effectivement yooyu ay frais la ya nga xam ne dafay yokk ci gafak maanaam day yokk ci frais état bi te ñoom li ñu doon xaar mooy genre rupture. ok alors ñu ma dikkaat tuuti rek. si sa parti bi parce que il faut que ñu waxtaane ko. pour sénégalais yi gën a imprégné wu ci MPR bi nga xam ne. En marche pour la renaissance dirigée par le président Hamidou Thiaw. MPR kañ lañ ko créé ban at la ñu créé MPR
ak lan mooy objectif am exactement son objectif. Merci beaucoup donc dañuy rafetlu trop question boobu parce que dafa am solo trop ndax tey fi ñu toll dafa jot sénégalais xam kan mooy le président Hamidou Thiaw ak kan mooy le parti MPR ak lan moo tax ñoom ñu dugg ci politique. donc MPR comme ni ma ko waxee léegi ci sama njëlbeenu kàddu MPR ñu ngi ko créé mars 2020 lañ ko créé donc biñ ko créé kii di le président Hamidou Thiaw nekk benn analyste financier bu ñu nee analyste financier mooy koo xam ne maanaam dafa jàng wàllu koppar te tey ku gis ni àdduna bi doxee tey bu ñuy wax actualité sax xam ne koppar moom mooy actualité bi fi ñu toll donc ñu jàpp ni kii di Hamidou Thiaw profilam dafa ñëw moment bi nga xam ne tey moom la ko sénégalais yi soxlaa parce que li tax ñuy wax loolu tey da ngay mel xool dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire tey Alassane Ouattara mais moom financier la loolu la jàng jaar na fu mel ni Banque mondiale te tey kii di le président Hamidou Thiaw moom tamit financier la jaar fu mel ni Banque mondiale donc tey fa mu nekkoon di fa liggéeyee Banque mondiale rek daanaka budget bu mu fa doon gérer boo ko xaymaa ak budget Sénégal ñoo tolloo. donc jaar na Banque mondiale. jaar na fa liggéey na fa. te budget bu mu fa doon gérer rek maanaam. moo budget Sénégal bi ñuy wax tey jii moo tolloo. mais ba mu demee ba toog gis ni réewam di doxee. c'est un cadre international. à monsieur Hamidou Thiaw. voilà donc tey gis nañ ni bi mu gisee ni Sénégal di doxee mu ne kat amul njëriñ moom doomu Sénégal mu toog fi États-Unis xëy na mi ngi am salaire bu war. xëy na moom mi ngi am lu ko yàlla wërsëgalee mais mu gis ni kat tey Sénégal mi ngi gën a dellu ginnaaw mu ne kon jot na tey xam-xam bi ma yàlla may ma dellu suma réew ñu jëriñoo ko donc si loolu la ñëwee si Sénégal fii ne kat moom avant moo dugg ci politique dafa ni dafay jàppale sénégalais te si biir jàppale sénégalais boobu sénégalais gis nañ ci vraiment ay jéego yu am solo yoo xam ne mu dox ko parce que bi ñu ñëwee léegi tey gis nañ fi mu formé fi presque tey plus de 3000 femmes yoo xam ne da leen defal ay formation tey financé leen à autour de ay plus de 50 millions pour jàppale leen naka la ñuy amee xëy parce que ñun suñu parti comme ni ma la ko waxee tey moom bi mu ñëwee mu nekkat Sénégal benn problème la am. formation dans quel domaine. bon ci yan domaine la leen formé. waaw donc domaine yu ñu formé femmes yi bëri na. parce que am na domaine yu nga xam ne mooy ñiy defar saabu yi ak eau de javel. am na ñi nga xamante ne si domaine wàllu lekk yi la ñuy defar. et am na yeneen femmes yoo xamante ne aussi dañuy jaay dañuy def seeni activité donc si yooyu yëpp ñu xool nu mu leen regroupé fexe ba defal leen ay formation ñenn ñi mu utal leen ay financement ba tey ñoom ñu mën a demal seen bopp donc tey bi mu jugee si loolu moom dafa jàpp ne politique tey waratul yem rek ci toog naan boole ma joxee réew mi ma defar ko mais dafa war a ànd ak ay acte ci biir loolu gis nañ fi mu def fi ay mbir yu am solo créé fi ay emploi ay non seulement créé na ay emploi ci réew mi mais créé na fi ay forum sur l'emploi parce que moom dafa jàpp ni tey Sénégal bu ñuy wax Sénégal doxul lenn rek mooy problème bi mooy que ni tey Sénégal mag ñi amuñu xëy ndaw ñi amuñu xëy tey problème mu sénégalais yi lépp lan la mooy ñàkk liggéey parce que moom dafa gëm ni tey bu sénégalais bi amee liggéey pas liggéey rek mais tey mu am salaire bu baax tey su fekkee yow da nga am salaire u 1 million ñu ne kat saaku ceeb 50 000 lay jar doo ko yëg tey bu fekkee da nga am salaire u 1 million ñu ne kat diwlin doo ko yëg donc moom mu gis ni kon le problème majeur bi nga xam ne moom la ñu war a régler Sénégal moom mooy problème mu xëy te bu ñu wax problème mu xëy tey ndaw ñi amuñu xëy mag ñi amuñu xëy te gis nañ Sénégal dafa nekk réew moo xam ne tey ñi seen loxo jotul seen ginnaaw moo ëpp fuuf ñi nga xam ne tey am nañ tey booy xool statistiques yi sax maanaam tey Sénégal maanaam réew dafa am ñu am ñu ñàkk amul sax ñu nekk ci diggante bi parce que tey dans les normes boo demee ci yeneen réew yi dina am ñoo xam ne am nañ am ñoo xam ne ñu ngi ci diggante am ak ñàkk am ñoo xam ne moom ñoo ñàkk mais Sénégal ñaari tranche la am maanaam dafa am ñu am ñu ñàkk te ñu ñàkk moo ëpp kon tey mu ne moom pour génnee Sénégal ci jafe-jafe yu nekk il faut ñu wutal population bi xëy mais ñu bañ a yem ci utal leen xëy ak liggéey rek mais ñu utal leen liggéey yoo xam ne vraiment tey dinañ mën a subvenir seen besoin ba tey lu dund bi cher dinañ ko mën a déggu donc moom loolu la indi comme li nga xamante ne moom mooy projet waaw donc ñun suñu li nga xamante ne moom mooy suñu programme tey li ci ëpp solo moom mooy emploi te da koy wax chaque jour. ok monsieur Ndiaye fii Sénégal toll nii vraiment programme
bi nga xam ne seen leader politique am na ko. di programme bu ambitieux. comme ni nga ko waxee léegi. vraiment ñu koy saluer. mais est-ce que moom fii Sénégal toll. aussi parce que même commencé ngeen politique ànd ak def ay coalition ak yenn parti yi. mais est-ce que aussi jotul mu gën a yaatal waxtaanam ak yeneen parti parce que pour accéder au pouvoir fi nga xam ne le parti Pastef accéder na fi tey il faut que Sénégal moo bindoo noonu. il faut nga am ay coalition yu dëgër nga xam ne ay parti politique yu bëri la ngeen def benn coalition yéenay xam nu ngeen koy tënkee. alors pour que nga mën a accéder au pouvoir est-ce que loolu aussi yéen a ngi ciy dox. parce que projet yii mu am nii alors moom pour mu bien c'est bien beau mun na ko def nii mais pour mu gën a am doole nga xam ne daf koy vulgariser partout au Sénégal. alors il faut mu accéder au pouvoir pour mën a véhiculer son projet. est-ce que jotul ngeen def benn coalition wala ngeen bokk ci coalition yu mag yi nga xam ne su ngeen yegsee yenn poste de responsabilité su ngeen ko yoree surtout ci wàllu finance di ngeen mën a véhiculer votre projet. Merci beaucoup et je pense que li nga wax ni tey ñu ngi ciy liggéey. ndax tout récemment rek donc mun nañ ci wax. waaw donc tout récemment rek gis nañ presque lu mat plus de 50 partis ak ay mouvements yoo xam ne tey ñu ngi waxtaan autour ci benn plateforme wala ci benn coalition comme ni nga ko waxee pour jiital kii di le président Hamidou Thiaw pour que kat gis nañ ni kat kii profil la boo xam ne tey Sénégal war na ko mën a yóbbu fi nga xamante ne tey foofu lañ koy séentu parce que ñun dañu jàpp ni depuis 1960 ba léegi Sénégal amagul président bi nga xam ne moom mooy président am parce que liñ fi gis ñi ñu fal ñëpp ay fonctionnaires lañ rawatina ñi ci mujj nag parce que ñi ci mujj lu tax ma ne rawatina ñoom mooy ñi ñu fal ñoom ay inspecteur des impôts et domaines lañu. maanaam ñoom li ñu xam mooy ñëw fekk sénégalais bu nga xam ne yow da ngaa ñëw fekk loo xam ne du dara. nga créé ko ba def ko dara ñoom ñu ñëw taxaw ne la nangam nga war a fay ci impôt donc ñu jàpp ni tey ñooñu. ñoom dañoo am projet de proposer ko sénégalais yi xeex nag ba yegg si fi ñu yegg si. non je pense que projet amul te tey sénégalais yëpp ànd nañ ci loolu te ñoom biñ leen falee wane nañ ne projet amul parce que tey waxatuñu waxu projet fu mu toll nii ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy référentiel 2050 tey kon ñoom pendant 10 ans yu ñu nekkoon ci opposition bi yëpp jaay sénégalais yi projet tey ñu gis ay jeunes ñàkk seen bakkan ñoom bi ñu toogee lu ñu njëkk a wane mooy que ne ko projet boobu ñu doon wax tey naan ñu 4000 cadres ñoo ko bind projet boobu amul te loolu le président Hamidou Thiaw wax na ko di fàttali ne élection présidentielle yu ñu génn tey Pastef kii di El Malick bi mu ñëwee seet si le président Hamidou Thiaw ne ko dañu bëgg nga ñëw jàppale ñu ci présidentielle yi président Hamidou Thiaw bi mu xoolee seen programme dafa ne lii du programme lii mënuma ci jàppale candidat parce que ëllëg njëriñu Sénégal gisu ko ci programme bi nga xam ne Pastef présenté woon na ko te tey ñoom bi ñu gañee nguur gi tey ñoom jox nañ ko raison parce que gis nañ ñu dem fay ay nit pour ñu dem defaral leen benn référentiel boo xam ne c'est 2050 te tey référentiel boobu ñuy wax ba léegi mënuñu wax sénégalais fan la ñu jëmee réew mi parce que tey vision 2050 référentiel boobu nag am na ay pôle de développement yu ñu créé 8 pôles de développement yi. waaw loolu Macky Sall moo ko créé parce que pôle de kii yi Macky Sall moo ko fi créé. Macky Sall donc PSE la fi créé woon. waaw mais Macky Sall même bu mu créé PSE. tey bu ñuy wax pôle yi ngay wax nii. tey gis nañ Macky Sall tey mu def loolu tey bi ñuy créé Diamniadio objectif bi loolu la woon au fait. pour ñu ne kat comme gis nañ ni réew mi di doxee. tey ñu ne nañu créer yeneen pôle yoo xam ne tey lu ci mel ne Diamniadio ñoom bu ñu ko créer bañ na ko ba dañu bëggoon tey attirer li nga xam ne moom mooy les entreprises ak ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs yi pour ñu mën a dem foofu ba ñoom ñu wàññi woon impôt yi foofu ak taxes yi ne tey benn entreprise boo xam ne da nga dem fi la sa Diamniadio installé wu fa bu fekkee tey dañ lay baal benn durée boo xam ne xëy na doo ko fay impôt ak maanaam pour mën a développer ak maanaam secteur yooyu noonu donc looloo waraloon ñu créer pôle yooyu noonu mais même si seen vision bi c'est-à-dire du sénégalais yi di xaar maanaam wax ne vision 2050 fii laa bëgg a yóbbu réew mi loolu yomb na mais naka nga ko fay yóbbee c'est-à-dire loolu la sénégalais yi di leen xaar te ba si vision 2050 ñoom waxuñu
fu ñuy jëlee li ñuy financer seen vision 2050. donc waxuñu mais ñoom bi ñu ñëwee dañoo fekk daanaka réew mi ndóol amul xaalis alors fi mu ne nii ñuy lijjanti nan la réew mi waree am xaalis pour mën a teg seen projet mun ko doxal. waaw loolu ci seen i wax la. parce que ñun lu ñu jàpp ñun sénégalais yi mooy bi ñu leen joxee réew mi. gis nañ 1 mois après kii di FMI bi mu fi ñëwee lan la wax réew mi mi ngi dox réew mi mi ngi ci yoon bu baax. kon donc ñoom bu ñu toogee quelques mois def li nga xamante moom mooy conférence de presse pour wax sénégalais yi ne réew mi kat mi ngi 4e sous-sol donc loolu dafay indi jiixi jàqa ci xelu sénégalais yi leneen li koy firnde tey gis nañ li nga xamante ne mooy ñoom bi ñu publier seen rapport yi passé mi wane ne encore une fois tey ñoom fi ñuy wax foofu lañ fekk réew mi ak ñoom la ñuy doxal wuute na parce que tey réew moo xam ne da nga ko fekk 4e sous-sol tey ñu ne dañuy jël valeur 8 milliards pour jëndal ay député ay oto tey ñu gis kii di le premier ministre buy déplacé wu jet privé lay déplacé wu tey ñu gis Diomaye ci 1 an yu mu fi jot a toog presque dafa battre record voyage yi nga xam ne tey gis nañ ñu fi jot a toog kon jàpp nañ ne réew mu nekk ci 4e sous-sol amul tey koom-koom ñun jàpp nañ ne kon tey yooyu ñuy def duñ ko mën a def. est-ce que aussi loolu yombul trop c'est-à-dire que di leen critiquer jet privé lay voyager alors Diomaye li mu voyager bari na mais est-ce que aussi ñoom dañu war a toog rek parce que aussi am na ay questions diplomatiques yu ñu war a régler am na ay questions économiques yu ñu war a régler parce que gis nañ fi le premier ministre dem dans la sous-région avant boobu Diomaye dem na ci sous-région bi après bu mu jógee fii dem Chine alors loolu ça veut dire que ñi ngi wut ay partenariat aussi mën a s'ouvrir dans le monde est-ce que aussi ñun dañu war a toog fii rek au Sénégal daal di ne premier ministre bi jet privé lay voyager premier ministre bi alors premier président de la République li mu voyager boo ko calculer vraiment xaalis bu bari la jural Sénégal est-ce que critique yooyu yombul trop aussi. Wow. Mais est-ce que ñoom duñu xool ci li lalu ci suufu voyage yooyu. waaw donc li lalu ci suufu voyage yooyu. tey je pense que sénégalais yëpp xam nañ ko parce que tey gisaguñu benn voyage boo xam ne tey le président def na ko wala premier ministre bi def na ko. tey ñu ñibbis ci voyage bi ñu ne kat bi ñu demee ci voyage bi Sénégal am na ci lii wala Sénégal am na ci lii. boo amee aussi même voyage bi premier ministre bi def temps yi ba ci biir mujj waaw ba ci biir mujj je pense que boobu moo gën a catastrophique sax. parce que tey lu toll ni voyage kii di premier ministre tey li ñu doon xaar ci moom tey ku mel ni premier ministre boo voyagé. nga jël tey lu mel ni ministre bi nga xam ne moo géré. wàllu li nga xam ne moom mooy inondation yi tey ñu ngi ci période taw tey Sénégal mi ngi taw nga jël ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu élevage ak agriculture tey bu ñuy wax ba léegi ñu ngi ci wàllu taw tey ñu ngi gis baykat yi nga xam ne ñu ngi leen di jox semence yi ñu gis problème bi ci am donc tey nga jël tey ay ministre yoo xam ne tey pendant que yow nga jël ministre yooyu yëpp nga voyagé ba Chine ñu dem ba Chine ñu gis ne du voyage boo xam ne entre gouvernement ak gouvernement la mais dañu gis tey ñoom dañu def seen délégation dem voyage yi bi ñuy voyager ay gouverneur ñoo leen recevoir tey ñu gis tey li nga xam ne moom lañ fa signé wuñ ko entre état mais dafa nekk ay accords yoo xam ne ñoom dañ ko signé entre ak ay industrie wala ay hommes d'affaires yu nekk Chine. mais loolu lu am solo la parce que ñoom bi ñuy dem yow da nga cité ministre yi rek. mais le premier ministre am na ñi mu àndal te bokk ci secteur privé bi. waaw am na ñu mu àndal ñu bokk ci secteur privé bi. mais ñun dañu jàpp ni est-ce que tey premier ministre dem na voyage yi Chine. loolu ñun foofu la ñu war a yem wala ñun tey question yu ñu war a posé wu vraiment mooy tey malgré moom dem na voyage yi Chine ànd na ak ay nit yoo xam ne ñi ngi secteur privé bi ak ay ministères mais ñoom tey lañ fa tënk maanaam ci intérêt sénégalais la wala du intérêt sénégalais. ba wax na léegi rek balaa ngay dikk maa ngi lire benn article ba nga xam ne. moom le premier ministre ci boppam nee na ci kanam tuuti di ngeen gën a xam li ma wuti woon Chine. est-ce que duñ ko may délai boobu aussi ñu xam exactement. waaw ñu ko jëlee woon. waaw ñu baal ma mais ñun en tout cas ñun parti MPR dañu jàpp ni waxu premier ministre vraiment ñun nekk na wax boo xamante ne ñun mënatuñ ci basé wu. parce que dañuy rappeler sénégalais rek ndax bañ fiy campagne kii di le premier ministre moo taxaw ne buñ ñu falee ñu ne ko waaw mu ne 2 mois mu wàññi dund bi wàññi diwlin wàññi ceeb
tey gis nañ bañ leen falee loolu amul tey kii di la premier ministre moo ne woon suñ ko falee caisse noire yi dafa xaram da ko fiy dindi gis nañ ni defagu ko tey kii di la premier ministre moom moo ne woon suñ ko falee assemblée wala buñ ko falee jox ko assemblée li muy njëkk a def mooy jël loi bi nga xam ne moom mooy criminalisation de l'homosexualité tey ñu def ko Sénégal ñu gis ni loolu amul donc kon bëri na li nga xam ne tey premier ministre bi wax nañu ko kon tey bu ñëwaatee ne moom dem na Chine te am na liggéey boo xam ne def na ko fa te fii ak si kanam sénégalais yi dinañ gis njeexital ñun dañuy jàpp ne rek donc loolu ay wax la yoo xam ne comme wax ya mu waxoon ci ginnaaw dañuy jàpp ne rek loolu waxam la donc mais ñun sénégalais. mais yow caisse noire bi ngay wax nii moom bi mu koy wax niñ ko doon utiliser la wax te moom ñoom bi ñu nekkee ci nguur gi ba léegi constaté nañu vraiment caisse noire bi amagul coow donc ça veut dire que l'utilisation ak ñi ko daan utiliser bu njëkk wuute na. bon ñun gisuñu loolu. ñun lu ñu gis ak lu ñu dégg. mooy waxu Ousmane Sonko moom dafa am lu mu waxoon ak sénégalais yi ne tey moom poste biñ ko jox nii tey sax muy premier ministre dafa ne woon amul njëriñ Sénégal donc man ma jàpp ne boo nee poste su premier ministre amul njëriñ Sénégal nga ñëw ñu war la fal premier ministre man jàpp naa ne bu dee nitu kàddu nga war nga bañ loolu benn la ñaareel bi ci topp moom la mu waxoon ci fond li nga xam ne moom mooy caisse noire yi tey. ba muy wax loolu peut-être da ko doon wax pour diaboliser sénégalais yi ndax lan ndax caisse noire yi fi nekkoon mais ñi fi njëkkoon nekk loolu la ñu waxoon caisse noire yi ñoom lu ñu koy doyee dafa am ay dépenses yoo xam ne xëy na ñoom ñu ngi koy def te mënuñu ko wax lu ci mel ne wàllu sécurité mais loolu adduna bi yëpp dañuy nangu ne tey mënoo def dépense si loo xam ne wàllu sécurité sénégalais la ba pare nga ne kat dépense bi def naa ko nii ak nii laa ko defee loolu dañ koy nangu mais bu weesoo yeneen dépenses yi nga xam ne moo jëm si wàllu sécurité tey ñoom li ñu waxoon dafa leer. président am caisse noire premier ministre am caisse noire tey ba ci assemblée ki ko géré di El Malick Ndiaye dafa ne woon ñoom bu ñu ñëwee budget bi nga xam ne moom la ñu jox assemblée dañ koy xaaj dugal ko ci askan wi te pourtant tey gis nañ moom ba mu ñëwee budget bañ leen jox ñoom dañ koo yokk parce que ku mel ni Guy Marius Sagna dégg nañ ko ñu ne ñoom ci seen groupe parlementaire jamonoy Macky Sall ñoom 2 millions lañ leen doon jox mais ñoom ñii di wax ba ñu ñëwee yor nguur geeg léegi. seen groupe parlementaire maanaam mi ngi wax ba tudd lu toll ni tey 10 millions lañ leen di jox encore muy wone ni ñoom lépp lu nga xam ne waxoon nañ ko ak sénégalais yi sa njëlbeen ba bañ leen di jox réew mi ak ñoom ba ñu ñëwee la ñuy def dafa nekk loo xam ne dafa wuute donc loolu nag sénégalais yi di ko naqarlu ñu leen di woowaat ñu dellu si promesse yi nga xam ne digoon nañ ko sénégalais yi parce que ñun dañu jàpp ne promesse yi nga xam ne digoon nañ ko sénégalais yi suñ ko defee. kon tey réew mi dina avancer te ñun gëm nañ ne ñun ñii di opposé wu du ñu opposé wu parce que ñun lu ñu ñor mooy Sénégal jëm kanam donc ñëwuñu pour wax rek non non dañu bëgg réew mi jëm kanam moo tax ñuy wax tey lu mel ni sànq ñi ngi gis ku mel ni Air Sénégal ñu ne compagnie bi dafa delloo daanaka lu toll ci 4 avion compagnie bi nga xam ne xëy na parce que dafa mënul matale li nga xam ne moom mooy sàtt yu mu tegoon ak compagnie boobu maanaam daf leen war a jox 2 milliards mais tey bu ñu gisee ñu jël 5 milliards distribuer ko ay jeunes Pastef tey bu ñu gisee ñuy jël 8 milliards di ko jënd ay oto pour ay député tey mais est-ce que am nga firndeel yooyu c'est-à-dire que 5 milliards yooyu ñu distribuer jeunes Pastef yi. waaw ñoom ñoo ko wax donc loolu je pense que ñoom ñoo ne dañuy def ci ban cadre lañ ko defee. waaw loolu moo jaxase xelu sénégalais parce que ñun à notre niveau parce que aussi def déclaration bi nii rek quoi. te andi woo ma preuve mala ci jamono ji lii lañ ko defee. loolu aussi dafa am solo trop. donc loolu je pense que sénégalais yëpp am nañ firnde yi. parce que gis nañ fi fan yële passé avant tabaski. ñu ne sax avant ñoo voté budget bi nga xam ne ñoom dañ ko tuddee woon comme ni ñu ko tuddee dañoo ne assistance lañu wax. mooy assistance si ñi nga xam ne xëy na mooy les prisonniers wala ñi nga xamante ne jàppoon nañ ne kat dañ leen teg injustice ci li nga xam ne mooy xeex bu ñu doon xeex. ñoom gis nañ ni question indemnisation bi ngay wax bi ñuy indemniser boy yi ñu jàppoon ci biir kaso bi. voilà boobu la ñuy wax bu 5 milliards à hauteur de 5 milliards ñoom ñoo ko jël jox ko seeni militants. donc ñun ñu jàpp ni tey réew moo xam ne tey da nga jëw ñu gis tey li nga xam ne moom mooy Sénégal di am problème mu 2 milliards. ñu ne pendant ce temps ñi ngi jël
5 milliards di ko séddale ay ndaw Pastef. mais est-ce que ndaw yooyu ñu ko séddale ñëpp ndawu Pastef la ñu parce que bu ñu fàttalikoo rek ci régime président Macky Sall alors defe naa ne jàpp nañu ñu bari ne est-ce que ñi ñu doon jàpp ñëpp Pastef la ñu bokk loolu est-ce que mun nañ ko firndeel parce que dund nañ fi dund yu métti ci régime président Macky Sall. waaw je pense ñoom ñoo ñu war a firndeel ni. ñoom du seen jeunes yi lañ ko jox. ndax lu tax tey ñun dañu jàpp ni ñoom dañuy woote lu ñu naan transparence tey bi ñu ñëwee ñun sénégalais yi 5 milliards yooyu bi ñu koy séddale war nañu mën a wax naka lañ koy séddalee ak yan critères lañ ko séddalee ak ñan lañ ko séddalee parce que loolu xaalisu sénégalais la ñu jàpp ne que tey dërëm bu ci génn war nañu mën a wax sénégalais yan anam lañ ko joxee moo xam ña ñu jàpp mais tey si biir ñooñu ñu jàpp am na ñoo xam ne dañ leen jàpp fekk ñi ngi doon yàq je prends le cas de tey kii di Kairé si ñoom la bokk waa Pastef moom moo toog télé ñu invité ko mu ne wax ba wax ñi leen doon jox pour ñuy dem di taal man may ndaw ma gis sama moroom toog ci télé ne tey dafa am ay homme d'affaires yu leen doon jox alal pour ñoom ñuy wàcc di taal réew mi tey ñooñu su gouvernement bi ñëwee mu bëgg ma gëmloo ne ñooñu c'est-à-dire ay victimes lañ man jeune dama naan loolu mënul ne parce que man pendant manifestation yi man sama kër laa toogoon kenn jàpp ma ñun dañu gëm ne ña ñu jàpp dañoo nekkoon ci mbedd bi dañoo am lañ doon def ba yoon jàpp leen parce que yoon fekkul kenn ci këram ñi tëddoon seen kër di nelaw ñu toogoon seen kër ñi ñoo xam ne wàcc ñu di taal kenn jàpp leen kon donc ñu jàpp lañ leen di waxal ñun dañu jàpp ne jusqu'à la preuve du contraire que ni ñoom ñoo ko def donc ñun nag mënuñu comprendre ku mel ni Kairé nga toog gis nañ sax seeni ministre yu wax loolu ne ñoom dañ doon taal tey bu ñu gisee ku mel ni Kairé nga toog nga ne yow dañ leen doon jox ngeen di taal après ñu ñëwaat bëgg ñu gëmloo kat ñooñu dañ leen war a indemniser ba pare ñu leen di indemniser c'est à hauteur de tey 5 milliards ñun loolu dafay teey suñu xel pendant ce temps tey ñoom bourse familiale yi nga xam ne tey boo demee ci àll bi am na ñu bëri ñu nga xam ne mi ngi leen doon dimbali tey dañ ko dagg ñun ñu jàpp ni tey loolu vraiment recul la parce que tey démb rek dama jot benn appel mais bourse familiale waaw parce que si bourse familiale laa doon ñëw parce que démb rek dama jot benn appel boo xam ne ki dëkk Kaolack dëkk si côté frontière yi ban dëkk la préciser ko di ñu xamal donc dinañ ci ñëw après donc di ñu xamal que tey ñoom zone bi ñu nekk tey lii di bourse familiale bi ñu ko arrêté ba léegi te muy mag mu ne ma ci la fàttaliku kañ la gëj a ndékki mu jóge si loolu ne ma ñoom tey dañuy am cere waaye luñ ci def sax problème la kon loolu dafay wane ne encore une fois tey bourse familiale yooyu ñoom ñuy xeeb bëri na tey njaboot yu nga xam ne tey mu ngi leen doon dimbali tey ñun dem nañu Tamba dem Goudiri. mais bourse familiale yooyu 25000 rek la woon bu ñu fàttali ko. waaw mais tey àll bi est-ce que téye na. vraiment faj na soxla doomu aadama. waaw xam nga 25000 yooyu ñuy wax sax yokkoon nañ ko après ba 35000 ba am na sax ñu doon jot plus mais tey ñun ku xam kaw gi nga xam ne tey 25000 sax ñun dañu jàpp ni 25000 dara la parce que tey 25000 yooyu noonu ngay xeeb tey ci teg cereem amul lu mu ci def mais kooku xëy na bu amoon 25000 yooyu dina am lu mu mën a ñeexee cereem tey. mais loolu au-delà de ça loolu politique président Macky Sall la woon xëy na ñoom xëy na ñu ngi xalaat ci beneen forme ba nga xam ne ils vont aller beaucoup plus que ça ay bourses familiales am na yeneen yu ñu war a teg comme ils viennent tout juste d'arriver 1 an rek wala 15 mois est-ce que aussi mënuñu leen bàyyi tuuti temps ñu xool ñoom lan la ñuy teg d'ici 2 ans 3 ans. waaw donc ñun dañoo xam. parce que loolu politique gu président Macky Sall la woon. parce que ñun dañoo xam ñoom fa ñu jëm moo tax ñun ñu leen di artu. parce que ñoom bu ñu ñëwee ñu jël li nga xam ne moom mooy bourse familiale yi arrêté ko gis nañ fi Diomaye mu ne dafa def plan Diomaye jëmale ko. pour la Casamance am ay famille yoo xam ne dañ leen jox ndàmpaay ñun ñu jàpp ne ñoom bu dee comme ni nga ko waxee léegi dañoo ñëw ne kat lii politique gu Macky Sall woon ñun dañ koy bàyyi indi seen méthode kon ñoom waruñu doxalee noonu mais ñun dañu gis ne ñoom dañoo nekk ci même lancée bi c'est-à-dire ñoom dañoo ñëw jàpp ne xëy na Macky Sall bourse familiale yooyu mu doon joxe ay nitam la koy jox moo tax ñoom ñu ne xëy na xaaral ñu dagg ko ñu nit xool suñuy nit ñu nit jox leen suñuy bourse familiale ñun noonu lañ ko jàppee te ñun dañu gëm ne loolu dafa war a jeex Sénégal parce que sénégalais yi dañoo xeexoon pour changement am pour rupture am tey képp koo xam ne sénégalais nga gis ci bopp sa bopp ci réew mi tey pour wax ci
loolu ngay wax rek tey lu mel noonu moo tax ñu gis tey ñoom ñu jël xaalis jox ko seeni militants ci biir loolu gis nañ en 2024 tey li nga xamante ne moom mooy nombre d'emplois yi nga xam ne moo nekkoon secteur public ñu ngi doon wax c'est 181 000 tey ñu gis gouvernement bu fi nekkoon ñu ne licencié nañ presque buñ koy xayma si plus de ay 30 000 personnes ñu ne lu tax ñu ne parce que faute économique maanaam réew mi dafa ne mel fu mu toll nii économie bi dafa xaw a doy waar moo tax ñuy dàq. mais sëñ bi licenciement yooyu nag vraiment ñoom wax nañ ci lu leer nañ parce que Sénégal ni mu bindoo woon am na ci secteur ya nga xam ne dañ daan recruter ay nit maanaam ay recrutement politique la doon te comme ñoom dañu ñëw pour redresser alors il faut que loolu ñu joyanti ko ñoom wax nañ ci lu leer nañ alors également am na ci ña nga xam ne sax am na ci ay ñi nga xam ne dañuy chaque fin du mois dañuy jot seen xaalis di jot seen salaire te duñu xëy duñu gontu. loolu yëpp alors boo ko boolee alors daal di koy joyanti alors ñi ngi koy joyanti dina métti ci ñoom mais réew du doxee noonu aussi. monsieur Bara Ndiaye. waa ñun lu ñu gëm. ak lu ñu jàpp. mooy tey soo ñëwee nga ne dafa am ay emploi fictif ñun lu ñu doon xaar ñu génneel ñu nombre d'emplois fictifs yi mais ñu bañ a yem foofu ñi nga xam ne ñoo ko def aussi ñu mais le fait que ñuy dàq kay peut-être recensé nañu def nañu ay enquêtes mené mais ñi ñu dàq li ci tey xel mooy ñoom comme ni ma ko waxee léegi samay njëlbeen kàddu ñoom bi ñuy ñëw fii dañ fi fekk 181 000 emplois tey li ñu nemmeeku ci rapport bi nga xam ne ñoom publier nañ ko maanaam masse salariale bi dafa yokk ay milliards au-delà de yokk bu mu yokk mais gis nañ ne aussi tey ci nombre d'emplois yi ñu am ñu ngi ci 186 000 ce qui veut dire que kon ñoom am na yeneen 6 000 yu nga xam ne ñoom dolli nañ ko ci donc loolu nekk benn boo xam ne contradiction la parce que boo ne tey dafa am ñoo xam ne ay emploi fictif la nga ne da nga licencier tey ñu toogaat ñu ne jël nañ presque plus de 6 000 personnes ba pare ñu dégg tey journal ñu ne kat dafa am ñoo xam ne ay fonctionnaires lañ yoo xam ne xëy na dañ leen mettre en frigo ba pare am ñeneen ñu jëlaat ba pare di fay ñooñu en même temps di fay ñi nga xam ne dañ leen mettre en frigo ñun ñuy laaj loolu tey ban intérêt la amal sénégalais yi parce que tey boo ñëwee nga ne da ngay dàq ndax motif économique mais tey ñun lu ñu doon xaar mooy 181 000 yu ñu fi bàyyi woon mu wàññeeku parce que gis nañ ne wàññi nañ bu baax mais tey bu ñu gisee ne tey ñoom ñu ne dañuy dàq ndax motif économique ba pare ñëwaat ñu gis ni kat maanaam nombre d'emplois yi dafa multiplier wu donc loolu dafay tey xelu sénégalais day wane ne encore une fois ñoom malgré ñi ngi dàq mais ñi ñuy dàq comme niñ ko waxee rek jàpp nañ ne xëy na nguur gi fi nekkoon ñoo jël seen i nit teg donc ñoom bu ñëwee dañu war a jël ñooñu dàq leen fi ñoom it jël seen i nit teg loolu nekk nag loo xam ne continuité la gisuñu rupture gisuñu changement lu ñu gis mooy continuité ni nga xam ne nguur gi fi nekkoon noonu la doon doxalee ñoom dañoo ñëw di doxalee ni mel. parce que est-ce que yow ni nguur gi fi newoon doon doxalee le président Macky Sall est-ce que àndoon nga ci. donc seen parti est-ce que àndoon na ci. non ñun suñu parti dañ ko doon xeex. ok moo tax tey ñu ñëwaat di xeex li Sonko di def. parce que dañu gëm ni mënoo xeex Macky Sall ndax yenn yu mënoon def. tey Sonko ñëw di ko def ñu ne duñ ko wax te malheureusement loolu la ñuy gis Sénégal dañu gis ñoo xam ne ñi ngi doon bañal Macky Sall loo xam ne tey gouvernement bi fi nekk nii mi ngi koy def te kenn waxu ci. loolu nekk nag loo xam ne lu doy waar la parce que comme ni ko Mimi Touré waxee Mimi Touré dafa toog mu ne Sénégal moo mag Ousmane Sonko kon ñu jàpp ne tey dañu war a xool intérêt Sénégal waruñu xool intérêt benn nit donc tey li nga xam ne. Mimi Touré loolu mu wax ci ban cadre la ko waxee parce que Mimi Touré mi ngi seen biir ñoom. waaw bi mu koy wax xëy na mi ngi woon ci bu ñu koy wax mu ngi woon parti au pouvoir jàkkaarloog Ousmane Sonko. tey xëy na yàlla boole na leen maintenant ñun dañuy utiliser wax jooju parce que wax jooju dafa am solo dañu jàpp ni Sénégal moo mag Ousmane Sonko kon tey bu ñuy wax ci Sénégal dañu war a bàyyi intérêt personnel yi bàyyi ni yaa ma neex mais ñu wax ci li nga xam ne moom mooy njëriñu Sénégal te tey njëriñu Sénégal mooy ñu teg ko ci loxo yu wóor mooy ñu doxalee ko ci anam bu wóor boo xam ne tey Sénégal bu ci nekk di nga gis sa bopp ci réew mi. ok may fàttali sunu mbokki auditeurs yi rek ñi ngi dalal fii Bara Djibril Ndiaye mi nga xam ne moo nekk coordonnateur JPR Jeunesse pour la Renaissance bi nga xam ne moo regroupé jeune parti MPR yëpp en marche pour la Renaissance bi nga xam ne président Hamidou Thiaw moo ko dirigé. alors monsieur Bara Djibril Ndiaye
ñu changer tuuti tempo. Alors ñu dem ci affaire reddition des comptes yi. gis nañu yenn membre opposition yu bëree bëri. daanaka ñi ngi tëdd ci kaso bi ku ci mel ni Mansour Faye Sophie Gladima Farba Ngom Tahirou Sarr et tant d'autres ñoom Lat Diop ak yooyu. alors ban lecture nga am ci reddition des comptes boobu. waaw donc ñun lecture bu ñu si am ñun suñu parti ak le président Hamidou Thiaw. mooy ñoom dañu nekk di def même erreur yi nga xam ne gouvernement bi fi jóge moom la defoon. parce que gouvernement bi fi nekkoon bu Macky Sall dañoo gis ñoom bi ñu ñëwee lu ñu njëkkoon def mooy dresser benn liste nekkat ñi si nekk si liste bi dañoo luubal alalu Sénégal ñu gis ñu tere leen ñu génn ak lépp ñuy dem ba ci biir ñu gis ni benn liste boobu kat benn nit moo leen ci ñoroon te bi ñu jotee si nit boobu après la ci ginnaaw yëpp gis nañ sax ñu bokkoon ci liste bi ñoo xam ne dañ leen jël dugal leen seen biir kenn déggatul seen i wax. ban nit moo leen ñoroon. kan moo leen ci muy Karim Wade la ñu jàpp parce que dañu gis ni liste bi mennum Karim Wade lañ ci jàpp xañ ko ay duraam tëj ko. ñu si bëri loolu pratique président Macky Sall la woon. nguur gi fi newoon la avant ñoom. waaw il faut nga leeral ko. waaw loolu laa bëgg a leeral maanaam ñoom dañoo nekk di répéter même erreur. que nguur gi fi nekkoon yu mu répété woon. ci ba muy def réduction des comptes. ñoom bi ñu ñëwee bañ na ko ba amoon nañ sax benn liste boo xam ne dañ ko bàyyi woon aéroport. pour ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañoo jël alalu réew mi te ñuy rappeler aussi kii di Ousmane Sonko parce que da doon wax naan Sénégal dañ lay jàpp ba pare di dem di wëri la nga def di wëri luñ la jàppee te tey dëkk bu normal dëkk bu am démocratie tey wala ñu laa jàpp dañoo war a am ay preuves yu leer yuy firnde ay sëñ bi nag am nañ ay preuves parce que reddition des comptes la enquête la ñu def parce que ku ci mel ni kaaw Farba Ngom waaw alors mi nga xam ne dañ ko jàpp en détention dans le cadre de l'instruction de l'affaire des transactions douteuses bu toll ci 125 milliards te loolu CENTIF rapport CENTIF la. waaw d'accord mais xam nga CENTIF. comme lu ñuy wax rek xam nga gouvernement bi ba ñu ñëwee mënuñu jël kenn nommé changé ki nekkoon CENTIF après quelque temps après ñu ne Farba Ngom dañ ko woo di ko woo ci valeur u 125 milliards. après ñu ñëwaat ba ci 30 milliards si je me trompe pas. ñu gis ni même lu ñu ko waxoon au début sax ñoom mujj nañu wàcc ba ci ay 30 milliards. mais su weesoo loolu li gën a jaaxal sénégalais yi mooy ñun da nga ñëw nga ne Farba Ngom dañ koy toppee blanchiment ñu ne kat koppar biñ koy toppee ci gafaka état la génnee tey sénégalais bi nga xam ne mi ngi xalaat tey xam na ne kat bu ñuy wax waxu blanchiment mënul nekk koppar bu jóge ci gafaka état kon foofu la nga xam ne moom la ñu wax la ñuy toppee Farba Ngom sénégalais yu bëri dañoo gis ni ay transactions douteuses. waaw même transaction yi ñun dañu jàpp ni ñu ko def ñoom tey ñu ngi ci réew mi. dafa am ay traces dafa am ay traces parce que CENTIF du lu ndaw CENTIF donc CENTIF du lu ndaw organe du lu ndaw te ñun ñi xam nañ CENTIF parce que suñu président Hamidou Thiaw liggéey na CENTIF fii liggéey na fi am na lu mu jot a xam ci ni CENTIF di doxee te ñun ñii tamit xam nañ ni CENTIF di doxee moo tax doxalin bii mu doxalee bii passé ñun ñuy laajte est-ce que du politicienne moo ko lal parce que ni CENTIF di doxalee jàpp nañ ne am na luñ ci xam mais comme que dafa nekk organe boo xam ne tey xëy na mënuñu ci avancer mais ñun am na lu ñu jot a xam ci ni CENTIF di doxee te comme ni ñu ko waxee gis nañ gouvernement bi fi nekk bi ñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy dañoo changer ki ko yoroon bi mu ñëwee ñu toog ñu jékki saay ñu ne kat avant loolu ñu gis kii di le premier ministre dem ba fi nga xam ne moom mooy fiefu Farba Ngom taxaw ne Farba Ngom mi tey lay mujjee campagne donc ñun ñu jàpp ne bu doon dañu nekk ci réew mu normal tey premier ministre du yëkkati kàddu yooyu parce que tey bu dee dañu ne justice bu indépendant la ñu yor tey moom waroon na mën a toog xaar ba justice gis ni kat kii di Farba Ngom am na lu mu def loo xam ne kat lii war nañ ko topp war nañ ko daan ñu daan ko mais tey moom bu toogee en tant que premier ministre wax loolu tey ñun dañuy jàpp ne kon moom moo nekk ci ginnaaw. est-ce que bi mu koy wax ci cadre premier ministre la ko waxee parce que foofu c'était dans le champ politique. waaw donc boobu. mais moom boobu lañ ko tabb boobu aussi mi ngi ci en pleine campagne électorale
alors Farba aussi nekk en pleine campagne électorale te xam nañ campagne électorale du yomb ci opposant ak ki nekk au pouvoir et est-ce que aussi mënuñu ko nangul loolu ci benn côté bi. ñun lu tax ñu ko doon nangul loolu mooy. bu doon da ko doon waxee ci cadre politique xëy na bu nee Farba tey ngay gëjee campagne xëy na parce que da ko bëgg a wax ni fii nga dëkk dinañ la fi gagné ba dootoo di nga rusati sax wala dootoo fi am dara. ci côté politique côté électoral mais gis nañ foofu mu taxawoon di wax tey Farba Ngom bokk na ci ñi nga xam ne tey base am da ko téye ba léegi ñoom tey zone yu ñu gagné yëpp zone Farba mu ci bokk kon ñun jàpp nañ ni fi mu doon waxee moom ci jëmmu boppam xam na ne côté bu dee côté électoral foofu mu taxawoon Farba moo leen fa mën moo leen fa ëpp doole donc moom kon feneen fu mu mën a waxee mooy justice la bëggoon a wax te moom wax na ko te moom ñun bien vrai que moom même buy wax même bu waxeewul ci casquette premier ministre mais ci campagne yooyu mais dañoo gis ay wax yoo xam ne ñu jàpp ne moom waru ko wax parce que au-delà de Farba Ngom gis nañ ko mu taxaw ne ay militants am suba bu ñu xëyee nañ leen daje kër Barthélémy Dias ñun ñu jàpp ne tey Barthélémy Dias bu ne woon ay nitam suba tamit xëy leen génn ñun dañu jàpp ne am na wax yoo xam ne boo jiitee njaboot topp ca ginnaaw waruloo ko wax te tey loolu la ñu nekk di nemmeeku te gis nañ ko ci justice bi parce que moom taxaw na fi ne carrément kii di ministre de la justice moom c'est quelqu'un boo xam ne poste politique la que moom sax moom moo consulté Diomaye pour Diomaye fal ko kon donc moom lépp lu mu ko wax da koy def donc ñun dara wóoruñu ne ba mu jugee foofu woo na premier ministre bi ne ko bëgg naa Farba Ngom ngeen taxawal ma ci ay mbiram parce que moo ko wax moom taxaw na fi meeting fii Grand Théâtre nekkat procureur da ko envoyé benn vidéo kat ne ko kii ci seen gars yi la bokk ba xam nuñ koy def donc yooyu nekk yoo xam ne vraiment soo ko xësee ba wax tey ñun lu mënti am day teel xelu sénégalais yi. ok waaw et le cas Mansour Faye. gestion Covid-19 bi loolu aussi nga yaakaar ne mëne wuñu ay enquêtes yu leer ba épingler leen parce que coow li bari na trop aussi loolu yow lan nga ciy wax. waaw ñun tout d'abord ñun suñu position parti bi MPR. dañoo ne tey képp koo xam ne da nga jël alalu réew mi jàpp nañ ni da nga ko war a indiwaat. da nga ko war a delloo. donc ñun dañu d'accord ci loolu. mais ñoom accepté nañu gis nañ sax ñu accepté fay caution ngir bañ a dugg kaso. alors le fait que ngay bëgg a fay caution loolu c'est normal parce que fay caution pour bañ a dugg kaso. nekkul ne yow lañ lay waxal nangu nga ne yaa ko def. mais xëy na yow bëgguloo tëdd kaso te loolu gis nañ ko ci yeneen réew yi avancé mais Serigne Bara Djibril Ndiaye. wax dëgg yàlla. nit ki su amee conviction. wóor ko ne lii defu ko. alors donte day dee. alors day bañ ne defuma ko. donc jarul ngay fay caution ne pour bañ a dugg kaso loolu yaa anguille sous roche n'est-ce pas am na lu ci lëndëm. waaw xam nga maam lii di wàllu yoon. dañ ne dafa am loo xam ne dafa am mooy présomption d'innocence. tey même ay enquête la ñu mëne waaw même enquête yu ñu mëne nii ça ne veut pas dire moom moo ko def. parce que ñun comme ni ñu ko waxee rek c'est-à-dire ñun ñuy xeex. moom mooy ak yelleef fu doomu aadama yi. tey Sénégal gii ñuy wax nit ki ñu baal ñu ci kàddu yi mais même boo reyee nit yoon dafa ne am nga ay ak yelleef yu nga xam ne dañ ko war a sàmm kon ñu jàpp ne tey c'est pas parce que ñoom dañoo nekkoon ci gouvernement bi que ni Mansour Faye xëy na goro kii di président bi fi nekkoon la. président Macky Sall. ñu gis ñeneen ñi nga xam ne aussi ñoo gënoon a ànd ak Macky fu mu toll nii ñooñu rek la ñuy gis ci réduction des comptes bi te tey lii nga xam ne moom mooy force Covid bi ngeen di wax nii tey sénégalais yëpp ànd mànkoo ne kat vraiment lii dañ ko war a leeral parce que dafa nekk moment boo xam ne tey pendant que sénégalais yi ñi ngi tëju seen kër tey pendant que sénégalais yi ki waroon jaay 22h moom mënatul jaay tey ki nga xamante ne tey moom waroon na am lu mu doxi tey mi ngi toog këram. yemuñu foofu ñu ne kat réew mi am na fu mu toll ñu laaj sénégalais yëpp seen koppar pour kat ñu mën a waa booloo pour xeex loolu tey sénégalais yi fekk si leen si loolu ñu jël alalu sénégalais yi dajale jox ko ay nit pour ñu dimbali sénégalais yi ñu gis ni kat am na as néew lu nga xam ne xëy na comme ñoom bokkul ak nu ñu koy waxee parce que 1000 milliards yi aussi bu ñu fàtte ne lañ ciy wax ni détournement la lu néew a néew la parce que lu toll ni 1000 milliards suñu waxee 1000 milliards te tey liñ ci détourné motul sax 1% donc dañu jàpp ne loolu lu néew la par rapport ak la ñuy wax 1000 milliards yooyu donc kon ñun dañu gëm ni
tey ñooñu ko jël même bu dee lu néew la as lu néew sax dañ ko war a indiwaat mais ku mel ni Mansour Faye suñu jëlee ni nga xam ne moom la doon joxee marché yi koo xam ne fekkee woo sax da ngaa dem ay nit toog waxtaan ne ah diw la ñuy jox marché yi yow nga ñëw accordé xamuloo yëguloo tinoo moo ko piloté woon na waa d'accord parce que tey fii Sénégal ni muy doxee comme ni ñu koy waxee rek xam nga tey ministères yi mais nan ngay piloté lu sérieux lu mel noonu te nga naan xaw ma nu ñu doon signé accord yeeg yi demee noonu mais loolu dafa oyof loolu un responsable étatique warul doxee noonu sama sëriñ état dafa sérieux donc ñun lu ñuy wax rek mooy ni ñu ko doxalee donc yaakaar naa Mansour Faye def ci dara maanaam ñun nu ñu tëggee suñuy yoon moom moo doxee noonu tey suñuy ministre boo xoolee bëri nañu ciy topp mais mënuñu leen jàpp ci dara parce que ñoom duñu signé ñoom dañuy joxe ordre rek ñeneen ñu exécuté ba tax na tey gis nañ ñu ci bëri ay ministres yu bëri ay seen DAGE yeeg ñenn ñi la ñuy jàpp mais ñoom mënuñu leen jàpp parce que ñoom duñu signé dara amul lu ñuy signé. mën nañ nag mais est-ce que DAGE dina signé sans instruction kilifa bu di ministre bi. waaw donc loolu la ñuy wax tey tubaab xamul loolu xam nga tey man ak yow mën nañ ñëw fii. mais dañuy remonter l'information. ba yegg si nag ca coggal ga ca kaw. d'accord nañ ci mais xam nga si coowal Mansour Faye ñun lu ñu si njëkk a jaaxal mooy dafa am loo xam ne dañ ko gis mu nekk loo xam ne dafa nekk lu ñu doon xeex si jamonoy Macky Sall. parce que gis nañ jamonoy Macky Sall am na ñoo xam ne dañ leen doon tere ñu génn réew mi. mais loo mënti wax ñoom dañ doon nekkat ñii. dañ leen doon tegal ay motif ne motif yii moo tax mënoo leen génn réew mi mais tey lu mel ne nguuru Diomaye ak Sonko bi ñu ñëwee lu ñu njëkk a def gis nañ fi ñu fi tere ñu génn réew mi sans motif. mais sëñ bi ñu jàpp ne loolu dafa nekk loo xam ne maanaam yaa ngi def loo xam ne maanaam bokkul ak sàmm ak yelleefu nit ki. mais gis nañ fi ñu tere ñu génn yaakaar ne bu ñu génnee dootuñu dikkaat parce que aussi lu ñu naan. lu ñuul rey alors foo gisee ndóbin defe naa da ngay daw alors gis nañ fi sax ay kilifa ya nga xam ne ñi ngi bokkoon ci nguur gi bien avant ñu leen di tere ñu génn réew mi dañoo daw fàq ku mel ni Mame Mbaye Niang waaw xam nga kenn gisatu ko ñun comme niñ ko waxee rek ñeneen la liste est longue c'est-à-dire ñun alors donc pour comme dañu nekk ci cadre enquête également est-ce que duñu tëj frontières yi ba ku ci nekk ñu nangul la sa présomption d'innocence bi ngay wax nii ba def enquête su fekkee ne yaa def justice def liggéeyam su fekkee defoo aussi ñu libérer la nga dem doxi sa yitte est-ce que loolu aussi état bu sérieux warul doxalee noonu. non donc ñun lu ñu gëm. mooy état bu sérieux soo ñëwee ci réew nga ne da nga bëgg réew moomu avancer li ñuy war a njëkk a def comme ni ko président Ami Thiaw di waxee tout le temps parce que xam nga. li ma waxoon sànq lay waxaat rek nguuru Macky Sall bi ñu ñëwee dañoo am ñu jàppoon ne ñoo luubal alalu réew mi ñu gis bi Macky Sall di dem moom it ay ñoñam def li ni mel ba tey gouvernement bi ñëwaat ne ñoom it dañuy defaat réduction des comptes te tey président Ami Thiaw dafa ne moom tey su yoroon réew mi su ñëwee wala moo def réduction des comptes ba pare li muy njëkk a def mooy maanaam fi nga xam ne foofu la ñuy jaar pour luubal alalu réew mi ñu fexe ba déjà kenn dootu fa mën a jaar pour luubal alalu réew mi mais nga teg ay mécanismes yoo xam ne dina tax tey kenn dootul mën a jël alalu réew mi mais tey boo ñëwee nga ne da ngay def réduction des comptes comme ni ko Macky Sall doon defee xool ña la neex nga jàpp leen tëj ba pare pendant ce temps yow nga bàyyi say nit ñuy defaat la même chose ñun dañu jàpp ne dañuy nekk ci éternel recommencement parce que tey au moment où ñuy tëj ay nit parce que dañoo détourné mais ñoom am nañ fi ay problème yoo xam ne waxaguñ ci lu ci mel ni coowal Orange bi gis nañ seeni marché yoo xam ne dañ ko joxe. mais coowal Orange bi déggatuñu ki nga xam ne depuis seetlu nañu également bi mu demee bi ko direction des investigations criminelles di dikk woo gis nañu boobu ba léegi waxatu ci. est-ce que aussi amul la nga xam ne moo ko noppiloo. donc ñun loolu lu ci mënti am en tout cas ñun sénégalais lu ñuy xaar. mooy ay leeral te defe naa ne su fekkoon ne moom tege na ci yoon lépp alors wuy ji na mais bu génnee dina continuer combat bi parce que rien que pour setal deram. waaw ñun lu ñu gëm
lu ñu gëm mooy. c'est des faits réels quoi yu ñu gëm mooy ñoom dañoo dafa am lu xew. bu mu lu amee lu xew ki nga xam ne moom mooy DG bi moom moo génn wax donc ñun sénégalais ñun dañoo ne dañuy xaar ay leeral si li nga xam ne jiiñ nañ ko ministre bi nga xam ne moom mooy Cheikh Bamba Dièye gisaguñ ci ay leeral. bu loolu weesoo Cheikh Tidiane Dièye. waaw Cheikh Tidiane Dièye du moins. bu loolu weesoo. ñu gis aussi ki nga xamante ne moom mooy coowal Azer bi parce que ñi ngi naan wéy li nga xamante ne moom mooy détournement dafa am tey au moment où on parle gis nañ fële sa Ziguinchor mairie bi nga xam ne tey Ousmane Sonko moo ko joxoon ki nga xam ne moo toppoon ci moom muy beneen Sonko ñu gisaat ñu fay waxu détournement donc ñun lu ñuy wax. mais loolu yoon mi ngi def liggéeyam. waaw mais ñun lu ñu wax. léegi nag mooy Sénégal nga baal ma xam nga Sénégal. mais ça ne pas dire que ni ci Pastef laa bokk. que duma détourné mais soo détourné yoon def liggéeyam kon loolu yoonu kenn nekku ci. mais loolu mooy cuune. parce que cuune mënul weesu. c'est-à-dire moo ngi mel ne tey sénégalais bi di feebar di ñëw ci médecin bi saa bu ñëwee ci médecin bi faj ko mu dem maintenant à un moment donné est-ce que médecin bi warul toog am réflexion wu ne kii di feebar lan moo tax muy feebar ba maanaam lay tax muy feebar mu régler loolu ba kooku dootul feebar. c'est-à-dire loolu la population bi di xaar maanaam problème yi ñi ngi ñëw mais tey ñiy détourné ñoom biñ fi toogee léegi waroon nañu mën a ut c'est-à-dire ñu ne kat alalu réew mi niñ koy joxee wala ministres yi wala ñii fii dañuy jaar di détourné nañ leen xool ay projet de loi wala nañ leen xool ay mécanismes yoo xam ne suñ ko defee mais maire dootul mën a luubal wala diw dootul mën a luubal ba pare ñu door a attaquer problème yi régler problème yi mais tey à ce rythme ñoom ñi ngi nii di régler ay problème mais ñoom bu ñu demee beneen gouvernement bi ñëw moom mooy nekkaat fii di régler ñoom seeni problème te ñun dañu jàpp ne pour réew mi avancer la ñu wax il faut ñu teg ay outils xëy na tey Afrique ngay ñëw dégg ñu naan sàcc nañ 100 nangam milliards sàcc nañ nangam milliards mais tey yeneen réew yu développé loolu ci régime yu passé yi ñoo ko doon def. waaw mais ñii ba léegi kenn mënu bu leen tuut baaraam ci. ñoo si ñun gis nañ fi ay yoo xam ne vraiment tey na xel parce que lu ci mel ne fan yi passé gis nañ Serigne Saliou mi yor di seen mbokk journaliste toog ne gis na ci ñoom ñi nga xam ne bi ñu leen faleeg léegi matul 1 an ñi ngi tabax ay këru centaine de millions donc ñoom avant ñi leen fal yoruñu woon lu ñu tabaxee ay këru centaine de millions tey ñu fal leen ci 1 an ñu mën a tabax ay këru des centaines de millions ci ndoddu sénégalais kon donc ñun sénégalais dañuy laajte ba xam anam yi fi nekkoon ba xam moo fi nekkaat ba léegi parce que tey ki nga xam ne yow yoroo woon mais naka lañ la mën a falee 1 an nga mën a tabax këru centaine de millions tey gis nañ yu bëri yu nga xam ne ñu ngi leen ko fiy jiiñ. mais gis nañ fi ay cadres ya nga xam ne également ñoom avant ñuy dugg ci nguur gi ay cadres lañ dañ doon liggéey bu yàgg est-ce que aussi amuñu woon lu ñu planifié bien que ñuy dugg ci nguur gi alors te dégg nañu aussi le premier ministre Ousmane Sonko mu wax ne fii ni réew mi daan doxee alors dootul demee noonu képp kuñ fi jàpp ci détournement de deniers publics buñ la jàppee 8h 8h30 dégommé nañ la dinañ la dindi ci gouvernement bi te boobu ba léegi vraiment mënewuñu kenn dégguñu fi benn scandale ba nga xam ne vraiment mën nañ leen duut baaraam ci loolu est-ce que aussi affirmation gratuite yooyu aussi duñ ko mën a moytu tuuti. non loolu du affirmation gratuite. parce que ñun aussi comme ni ñu koy waxee ñun dañoo yor suñu liggéey di liggéey. donc Sénégal moo ñu ñor tey le président Amy Thiaw da koy wax mu ne réew mi su doon mi ngi dox ni mu war a doxee moom soxlawul politique. parce que salaire ba muy am wala la muy am ministre amu ko président amu ko kon tey ñun bu ñu duggee ci politique ñëwuñu di opposé wu rek pour opposé wu wala pour sànni xeer rek pour sànni xeer wala lu ñu def rek ñu ne non. parce que loolu boo ko defee ci jamono ji mooy da ngay ñàkk sénégalais yi dañu bëgg des propositions concrètes mun ngay critiquer mais aussi nga teg lu leer nañ. lu leer merci beaucoup parce que foofu la politique tollu jamono ji. merci beaucoup moo tax ñu ne ñun suñu parti ak le président Amy Thiaw ñun dugguñu ci politique pour lu nguur gi def ñu ne baaxul donc lu tax ñu gis ni réduction de compte bii nii ñuy wax déjà depuis le départ échec la parce que ñun dañu jàpp ni comme ni ñu ko waxee léegi président Amy Thiaw dafa ne moom su ñëwoon toog ci réew mi wala moo def réduction de compte day xool ay anam ak ay mécanismes yoo xam ne su ko defee nit dootu fa mën a jaar pour luubal ba pare mu door a dem topp ñi luubal te ñun dañu jàpp ne loolu mooy yoon parce que mënoo ñëw au moment où yaa ngi topp ñuy luubal
mais yow si sa biiri nit ñu ngi luubal ce qui veut dire que tey yow boo jugee si nguur gi dem keneen kiy ñëwaat maanaam même liggéey bi lay defaat te ñu gis si leneen aussi si réduction des comptes bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def mu nekk anam bu doy waar parce que tey ku mel ne Lat Diop dañ ko arrêté ñu arrêté ko ci anam yoo xam ne tey képp kuy sénégalais xam nga ne dañ ko jaay doole parce que mënoo ñëw nga ne kat kii man maa ko corrompre ñu jàpp ki ñu corrompre bàyyi ki ko corrompre tout récemment gis nañ kenn si ñoom di Ngoné Saliou tabaski bi ñu jublu woon nii moom mu yor xaalis di ko distribuer ay militants Pastef ne kat dëkk bi dafa metti biñ ko laajee alal boobu fu mu jugee mu ne ki nga xam ne moom moo demoon police ne moom moo corrompre Lat Diop moom moo ñëwaat moom moo jox Ngoné Saliou xaalis pour mu koy distribuer ay militants Pastef donc ñun dañu jàpp ni ba léegi ba Sénégal ba léegi soo ñëwee nga ne diw maa ko corrompre yow mi ko njëkk a corrompre yow la ñuy njëkk a teg loxo avant ñoo teg ki nga ne loxo ki nga ne da nga ko corrompre bu loolu weesoo ñu gis kaaw Tahirou Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom ñu jàpp leen ne temps lañ leen di toppee ñoom xëy na comme ni nga ko waxee ñoom ñoo toog xool xëy na ñenn ñi feebar nañ xëy na ñenn ñi bëgguñu dugg kaso ñu ne kat comme ñoom yàlla may na leen alal mën nañu teg lu toll ni luñ leen di toppee ci table bi pour ñu bañ a xëy na tëdd kaso. mooy fay caution. waaw mooy fay caution bu ko defee en attendant ñoom ñu leeral seen mbir. ñu jàpp ne tey Sénégal fi mu toll tey ñu soxla ay investisseurs tey ñu soxla ay hommes d'affaires tey au moment wu tey yaa ngi koy wax léegi tey Sonko Chine googu mu demoon tey rencontre fa ay hommes d'affaires mais pendant ce temps. yow yaa ngi tëj ay homme d'affaires sa réew te tegoo ko ci anam bu nga xam ne anam bu jaar yoon la te ku ne xam ne ne tey loolu bokk na tey ci lu gën a sonal Sénégal parce que au moment où on parle tey Sénégal investisseurs yëpp a ko daw tey au moment où on parle gis nañ tey Sénégal mais ñi fi nekkoon sax tey ñi ngi jël seeni business di ko tëj di dem feneen loolu lu koy wane mooy tey ñoom dañu ñëw jël gouvernement bi jël justice mais surtout impôts yeeg taxes yi parce que président Ami Thiaw da koy wax tout le temps dafa ne ñun Sénégal dañoo topp ci tànku France tey Sénégal ngay ñëw impôt mais ñi toppoon ci tànk France bokkul ak ñii non ñii fi nekk tey xam nga ñii d'ailleurs xam nga ñii visite premier ministre bi en Chine wane na ko c'est-à-dire que ñi ngi jéem a xool nan la ñuy s'ouvrir avec d'autres partenaires stratégiques ya nga xam ne li ñu France daan teg loolu dootul am non ñun loolu dañu jàpp ni recul la parce que bi fi Macky Sall nekkee loolu jugoon na fi Macky Sall bi mu fi nekkee on a vu mu jël position fi Macky Sall nekkee moom ñëpp ñu ngi doon yuuxu ne Macky Sall moom jubluwaayam yëpp France la. non ñun gisuñu loolu parce que li koy firnde. ok li koy firnde ñun suñu parti gisuñu loolu li koy firnde mooy tey bëri na fi ay marché yoo xam ne Macky Sall bi mu fi nekkee mi ngi doon liggéey ak chinois yi bëri na marché yoo xam ne chinois yi la ko joxoon tey Turquie yi joxoon na leen ay marché tey ba ci problème mu Covid 19 bi ba mu fi ñëwee. tey Macky Sall lu ëpp ci investissement. mais loolu c'est normal parce que tey France moom moo ñu coloniser te boo xoolee ñoom ñooy partenaire u Sénégal. depuis Sénégal bi muy Sénégal ba léegi mais est-ce que colonisation bi ñu France colonisé ba léegi depuis indépendance ba léegi amal nañu njariñ. waa kon yow d'accord nga gouvernement bi fi nekk mu ne France dégage ba pare dem sukk ci kanamu Chine. est-ce que li mu def noonu sukk ci kanamu Chine la. kon est-ce que li Macky doon def loolu. non ouverture la. je pense bien. waaw mais loolu la ñuy wax xam nga ouverture weesuwul tey Macky Sall moom dama jàpp ni non alignement la defoon c'est-à-dire man jotewu maak Chine jotewu maak États-Unis jotewu maak France jotewu maak Turquie ñëpp laay liggéeyal suma réew tey bu ñu toogee kii di le premier ministre mu ñëw ñu gis ko mu def benn poste xas les États-Unis le lendemain ñu gis ko mu dem Chine. am nu mu doxalee ñun dañuy jàpp ne quelque part comme moom lu mu xam lu mu mën loolu lay def mooy que moom ci defante la ne or que ñun dañu jàpp ne diplomatie du defante moo koy yor. parce que un problème administratif gis nañu Trump ni muy doxalee jamono ji. non ñun dañu jàpp ni. donc problème administratif est-ce que jotul aussi nit ñi jéem a xool soppi doxalin bañ a dépendre trop ci. ñun à l'extérieur aussi. ñun comme ni ñu ko waxee rek xam nga tey. bu ñu nekkee ci logique bi nga xam ne ñi roy réew mi tey ci logique boobu lañ nekkoon. tey dem Chine
du nekk lu extraordinaire parce que bu ñuy fàttali sénégalais yi maanaam ñi fi ne ñoom dañoo gëm ne réew mi mën nañ ko defar sans autant ñu basé wu si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk à l'extérieur. ci loolu la ñu nekk pour le moment nii. ci la ñuy dox quoi. non mais kon bu ñu ne dem na Chine mi ngi wut ay partenaires parce que tey réew loolu moo koy yor. non munoo ne da ngay yem sa réew rek pour développer il faut. mais ñoom loolu la ñu waxoon au début xam nga loolu ñàkk xam moo taxoon ñoom ñu wax ko. mais bi ñu ñëwee ba gis ni kat les réalités du pouvoir xam ne réew mi munoo ko yor te génnoo si réew mi moo tax ñoom ñu commencé jéemoo dem si yeneen réew yi ñun loolu. dafa nekk loo xam ne dafa normal du lu bees Sénégal c'est-à-dire tey gouvernement wu Sénégal je pense que le premier ministre sax rappelé na ko si li nga xamante ne moom mooy communication bi mu demee Chine dafa ne ñun ak Chine dañoo mës a am relation yu baax te relation yooyu mi ngi fi ba léegi mais loolu ñan ñoo ko liggéey ay prédécesseur am ñoo ko liggéey ba ñu am ay relation yu baax ak Chine donc moom bu ñëwee pour ñoŋalaat relation yooyu mais dara beesu fi loolu man gisuma fi lu extraordinaire loo xamante ne vraiment tey nit yi war nañ ko mën a accorder visite boobu tant que tey comme niñ ko waxee tey sénégalais sentiruñu li nga xamante ne moom mooy ñoom li ñu wax mooy kat dem nañ Chine xëy na am na ay accords yu ñu fa signé et que accords yooyu am na ay njeexital yu mu indi si réew mi ñun jàpp nañ ni tant que loolu amul visite boobu pour ñun du lu extraordinaire parce que ñoom dañoo ñëw fekk Macky Sall di liggéey ak chinois yi di liggéey ak français yi di liggéey ak États-Unis mais di liggéey ak ñëpp donc ñoom bu ñu ñëwee dès maintenant créer ay ennemis am ñoo xam ne ñii kat duñ liggéey ak ñoom ñii nañuy liggéeyal donc ñun dañ leen koy nangul parce que ñoom ñoo yor nguur gi c'est-à-dire ñun sénégalais lu ñuy xaar mooy tey sénégalais bi nga xam ne tey moom mi ngi toog ba Kaolack wala mi ngi toog ba Thiès tey xëy ndekki añ reer au moins mu mën a assurer loolu tey sénégalais bi bu xëyee au moins mu mën a liggéey mën a faj li nga xam ne moom mooy soxlaam c'est-à-dire tey ñoom sénégalais ci loolu lañ leen di xaar et tey ñun vraiment ñun looloo tax ñu dugg ci politique donc ci loolu daal la ñu gën a focaliser daal maanaam résultat yi mais bu dee visite bi moom ñun comme lu ñu wax rek ñun dañuy jàpp ni visite bi c'est juste pour defante la parce que dem nga États-Unis nangu la may ay visa pour say joueurs yu waroon dem entraîner mais ñun dañu jàpp ni loolu c'est un problème administratif tey Sénégal am na administration bu war a mën a régler loolu sans autant tey ku mel ni premier ministre di ci wax. mais sëñ bi gis nañu États-Unis moom pour défendre ko jamono ji moom wax dëgg yàlla ni nga xam ne président noonu lay doxalee ku maanaam ku jëlul say matukaay defe naa ne loolu di nga am lu la bett loolu parce que États-Unis gis nañ ko depuis Donald Trump accédé au pouvoir alors mu changé complètement doxalin d'ailleurs sax gis nga ONG moom protectionnisme lay def gis nañ fi financement yu bëri nga xam ne dañ daan jóge ci réewum États-Unis mu bloqué ko. alors donc kon loolu aussi nos autorités ak kilifa yi waruñoo nelaw war nañu jóg jël seen matukaay te defe naa ne loolu aussi nguur gi ci la nekk. léegi xam nga comme luñ ko waxee jël say matukaay ak wax du benn ñun bañuñu gouvernement bi fi ne c'est-à-dire mu jël ay matukaayam par rapport ak politique bi nga xam ne États-Unis mi ngi koy am mais loolu du lu ñuy wax du tey premier ministre Sénégal def poste xas États-Unis tagg Chine suba mu dem jébbalu ci kanamu chinois yi jébbalu ci seen dem ci ay dem ci yenn sites yi visiter que ni tey loolu moom mooy jël ay mesures ñun dañu jàpp ne loolu du jël mesure parce que diplomatie dafa am ni muy doxee tey réew mu mel ni États-Unis ak Chine ku ne xam ne ne ñoom ñaar dafa nekk ñaari réew yoo xam ne tey dañu nekk ay mun nañ ne ay adversaires donc tey liggéey ak États-Unis liggéey ak Chine je pense que moo ëpp rendement que liggéey ak Chine kese bañ a liggéey ak États-Unis parce que Chine mi ñuy wax nii mais ki nekk États-Unis bu bañee nit ñi liggéey ak moom mu andi ay réformes yu mais est-ce que doo ko fa ne ñukk jéem a xool yeneen ouverture aussi non ñun lu ñu gëm parce que li ngay wax nii dafay mel ne comme tey ñoom gouvernement bi dañoo ñëw ñu ne kat dañoo indi ay réformes xam nga gouvernement bi ñëwee indi nañ ay réformes am na ay contrats yu ñu ne dañ koy renégocier waat mais ñoom tey réforme yooyu ñu indi est-ce que tey investisseurs yi wala yeneen réew yi dañ naan Sénégal indi na ay réforme nañ leen fa bàyyi dem feneen duñ ko wax
mais dañuy jéem a adapté wu par rapport ak réforme yu tey gouvernement bi indi. par rapport ak réalité actuelle yi. voilà pour mën a liggéey ak gouvernement bi c'est-à-dire ñu loolu lu ñu gëm ne mooy professionnalisme c'est-à-dire États-Unis ñëw nañ ne léegi nii la ñuy doxalee côté administration mais nañu xool les manquements yi nga xam ne tey jàpp nañ ne lii ay manquements la ñu régler loolu ñu mën a avancer ñu mën a liggéey ak les États-Unis liggéey ak Chine liggéey ak France parce que ñun dañu jàpp ne loolu moo ëpp intérêt tey nga ne yow da nga xuloog Chine pour dem da nga xuloog États-Unis du moins pour war a dem liggéey ak Chine parce que jàpp nañ ne tey Chine ak États-Unis tey maam Sénégal liggéey ak ñoom moo ëpp njëriñ foofu que Sénégal tey bàyyi États-Unis dem di liggéey ak Chine parce que li tax tey bu ñu xoolee lan moo tax ñuy wax di wax bay wax naan dañuy créer benn banque pour diaspora bi parce que tey est-ce que sénégalais yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk États-Unis tey di liggéey di jël seen xaalis di ko dugal ci biir réew mi tey boo demee Chine est-ce que noonu la fa demee tey sénégalais yi jógee fii ñoom dañuy jël seen alal yóbbu Chine jënd ay bagages ñëw fii pour jaay mais tey jeunes yi jógee fii dem États-Unis Nicaragua ñoom bu ñu demee lañ la ñuy def dañuy liggéey foofu xaalis pour ñëw dugal Sénégal fii donc ñu jàpp ne kon ñaari dëkk yooyu yëpp dafa nekk ay dëkk yooyu xam ne da nga war a sauvegarder say intérêt parce que tey Sénégal il n'a pas intérêt à ce que digganteem ak États-Unis di ñagas parce que ay doomu sénégalais ñi ngi fa ñi ngi fiy dugal alal goo xam ne tey gouvernement bi mi ngi ciy gis njëriñ donc ñun si loolu lañ leen di woo ñu bañ a doxee juste par émotion wala juste doxee noo xam ne dañu jàpp ne adduna bi fu mu toll gaa tey état yëpp dañu war a lëkkaloo si par respect mais aussi tey réew mu mel ni Sénégal tey amoo doole tey boo demee États-Unis maanaam budget bi États-Unis di jagleel arméem rek mët na budget wu Sénégal fukki yoon ak juróom kon kooku tamit même booy diirantal moom mbagg dafa am anam yoo ko war a defee donc ñun si loolu lañ leen di woo. waaw Bara Djibril Ndiaye xam naa li ñu desee ci waxtu bëreetul ñaari simili rek moo ñu dese alors dama bëggoon ñu dugg tuuti ci opposition sénégalaise bi alors jamono ji opposition bi néew nañu doole de kenn gisatu leen c'est-à-dire que am benn opposition bu forte bu taxaw jàmmaarloog réew mi parce que aussi vraiment soxla nañu ñi nekk ci pouvoir bi alors ñu doxal mais soxla nañu aussi benn opposition bu forte ba nga xam ne alors da leen di critiquer day xool seen gestion ndax dox na wala mais fii ñi fi gis mooy ay daanaka ay ñaari nit ñetti nit ya nga xam ne ñoom daal ñoo gën a fës ku ci mel ni Thierno Alassane Sall ñoom Thierno Bocoum est-ce que noonu la ñu war a opposé woo ak nguur gi fi nekk nii vraiment. waaw merci beaucoup donc par rapport ak question bi ñu laaj ci opposition bi donc ñun tey lu ñu jàpp mooy ñi di opposition bi cër bi nga xam ne moo leen war donc ñun dañ jàpp ne ñoom ñi ngi ci maintenant nag comme nu nga ko waxee parce que bu ñu fàtte ne tamit nguur gi fi ne defagu fi 2 ans yu mat donc kon opposition boobu ñu bëgg donc ñun jàpp nañ ne mënagu fa am ci diggante bi parce que tey fi Sénégal toll mooy tey ku ci mel ni le président Hamidou Thiaw tey yaakaar naa comme ni nga ko waxee léegi kenn naa tabletul taxawaayam. ci opposition mi ngi liggéey ci suuf waaw vraiment donc non seulement mi ngi liggéey suuf mais chaque jour mi ngi def ay communiqué. par rapport ak actes yi nga xam ne gouvernement mi ngi koy teg di leen xamal ne kat bu ñu tegee lu baax mu ne c'est bon. mais bu ñu tegee loo xam ne gis na ne xëy na ëllëg njeexital yu muy am ci askan wi du baax mu ne leen kat doxee leen nii donc ñu jàpp ne pour l'instant. loolu moo fi amagum maanaam gouvernement bi fi ne tey dañu gis ni ba léegi donc sénégalais yi ñu ngi leen di gunge. et aussi di leen wax ni kat bu leen teg seen tànk fii teg leen seen tànk fii maintenant fii 2 ans 3 ans nag. dinañ mën a am opposition boo xam ne nag vraiment dinañ wax ne voilà une opposition boo xam ne. donc ñu ngi def seen. une opposition forte. waaw une opposition forte boo xam ne bu boobaa lay gën a mën a taxaw wax. parce que 1 an 2 ans aussi donc mooy li ma la wax rek lu ñu ci mën du opposé wu. li ñu ci mën mooy ñoom. jàppale leen ci combat bi ñu nekk nii pour génnee Sénégal ci jafe-jafe yu mu nekk loolu nag ñun ñu ngi ci mooy bu ñu gisee ñu def naka sudum noonu ñu ne leen def ngeen naka sudum noonu donc ñu waxtaan ci ñu xool luñ koy arranger ba ñoom ñu tegu ci yoon bi maintenant fii ak 2 ans incha allah 3 ans dinañ mën a am opposition boo xam ne dina mën a jàmmaarloog ñoom te am nañ ci yaakaar aussi ci suñu leader ku mel ni le président Hamidou Thiaw di profiter pour wax sénégalais li tax ñu war a fal président Hamidou Thiaw parce que maa ngi koy wax léegi Sénégal dafa toll foo xam ne
tey monde bi toll fa tey bu ñuy wax tey économie moo nekk li nga xam ne moom mooy actualité tey ku mel ni le président Hamid Thiaw c'est un analyste financier maa jàng wàllu koppar liggéey fu mel ni banque mondiale maam léegi wax naa ko daanaka la mu fa doon gérer ci koppar tey boo koy xayma mook budget Sénégal méngoo nañu tey mu bàyyi loolu yëpp ñëw Sénégal ne tey dafa bëgg jël réew mi pour dimbali sénégalais yi parce que non seulement xam na ni ñuy wutee alal je te donne benn exemple tey Côte d'Ivoire bi ñuy wax ay années ci ginnaaw ñu ngi woon ci ay jafe-jafe mais tey ku mel ni Ouattara nekk analyste financier jaar banque mondiale bi ñu ko joxee Côte d'Ivoire ak léegi dafa jël budget Côte d'Ivoire doublé ko tey ñun Sénégal suñu budget ñu ngi ci ay 5000 milliards xaw ma 6000 milliards parce que Macky Sall au moins yóbbu woon na ko ba 7 milliards mais ñii bi ñu ñëwee dañ ko wàccee waat ñun président Hamid Thiaw da koy wax tey Sénégal jafe-jafe yu ñuy dund lu ci gën a lu tax mu gën a metti mooy budget bu ñu am dafa ndaw pour yor réew tey li ñu waroon a gën a liggéey mooy fexe ni ñuy yokkee budget bi te ku mel ni président Hamid Thiaw analyse financier la liggéey ci koppar xam ni ñuy def ba tey yokku koppar réew tey buñ ko joxoon Sénégal non seulement dina yóbbu Sénégal fi ñu koy xaar fexe ba tey budget bi ñu doubler ko ba mën a yor Sénégal mën a faj jafe-jafe sénégalais parce que problème bi yëpp loolu la il faut Sénégal am budget boo xam ne tey dina mën a subvenir yenn besoins yi nga xam ne tey population bi ñu ngi koy dund maintenant nag budget bi ñu yor dafa ndaw bu ma ñëwaatee ci président tey ci jaar-jaaram tey dafa nekk koo xam ne am na portefeuille yàlla may na ko moom ay xamel yoo xam ne ci bitim réew ak fu nekk foo xam ne tey gouvernement bi fi nekk jàpp nañ ne bëri na lu nga xam ne tey xëy na mënuñu ko def te am ay doomu réew mi ñu nekk Sénégal ñu ko mën a def donc yooyu nekk ay problèmes yoo xam ne tey gis nañ ne moo nekk Sénégal maanaam Sénégal am na lépp c'est-à-dire am na pétrole am na or am na tous les ressources yu nga xam ne tey war na mën a dem mais li tax mënul dem mooy ressources humaines maanaam ñi koy yor ñu ngi ko jiitee boobu ba léegi vraiment xam-xam bi war a yor réew ñoom amuñu ko parce que ñoom ay fonction publique lañ nekk loolu nga gis waaw ñun loolu la ñu gis ñoom fonction publique lañ nekk mosuñu xam jafe-jafe sénégalais yi mosuñu xam tey nga toog amoo dépense ñoom kër yi ñu yor sax nguur gi dañ leen ko may bokkul ak sénégalais bi dang-dangi ba jënd terrain bi dang-dangi ba teg tey étage wala pour tabax donc kon dañu war a jël ñu mel ni le président Hamid Thiaw nekk ay doomu sénégalais nekk ci secteur privé Sénégal def fi ay résultats yu extraordinaire ba sénégalais yi gis ko parce que ku ci mel ni le président Hamid Thiaw en 2023 dañ ko nominé Raaya Teranga maanaam dafa nekk ay nomination yoo xam ne dañ koy jox maanaam homme politique bi nga xam ne moo ëpp lu mu def ay action ci at boobu kon ñuy wane ne encore une fois président Hamid Thiaw moom jëf la gën a mënee ko wax te réew mi loolu la soxla ay nit yi am xam-xam vraiment ñu nekk ci secteur privé bi mën a xam jafe-jafe sénégalais yi mën a relever li nga xam ne tey secteur privé Sénégal bi bëggoon nañ ñu wax ci parce que gis nañ gouvernement bi fi ne vraiment ak impôt yeeg yenn yi nga xam ne charge yi nga xam ne teg nañ leen ko bokkul ci li vraiment luy dimbali secteur privé bi donc yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne tey gëm nañ ne ku mel ni le président Hamid Thiaw su ñëwee ci réew mi incha allah dina ko saafara et ñi ngi wax sénégalais yëpp ñu ngi leen di wax jërëjëf merci beaucoup di wax ne bu kàddu yi amee yoo xam ne ndax su dul noonu la ñu ngi ciy jéggalu et di leen sant di leen gërëm ci invitation bi vraiment Océan FM ñuy wax ni ñu leen di wax jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf may fàttali mbokki auditeurs yi rek ñi ngi doon dalal Bara Djibril Ndiaye mi nga xam ne moo nekk coordonnateur JPR jeunesse pour la renaissance bi nga xam ne moo dajale xale yépp ci parti MPR en marche pour la renaissance bi nga xam ne président Hamidou Thiaw moo ko dirigé defe naa ne vraiment amoon nañu mbégte loolu dalal la ci Océan FM te it dinañ am beneen mbégte également dalal fi sa leader bi Hamidou Thiaw mu ñëw ñu gën a discuter gën a waxtaan ndax nit ñi gën koo xam ci liggéey bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy liggéey ci biir réew mi di nuyu bépp auditeur u Océan FM 98.7 ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci canal Horizon 846 xam naa di gërëm également bépp personnel Océan FM di leen tatagal ci jàmbarte bi nga xam ne ñi ngi koy def ci rajo bi ak di liggéeyal askan bi di gërëm également le directeur de la rajo Abdoulaye Diop di leen jox dig
daje beneen dimanche ak beneen invité.